mën nañu wax ne li ñàkkaaroon ci jox la thème bi jox nga ko niñ ko bëggewoon. Kon mbooloo mi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu guddal saw fan yokk sa xam-xam ba li nga yéene liggéeyal lislaam yéene ko liggéeyal ci yoonu sunu tuba yàlla defal la ko bu baax a baax. Kon mbokk yi ñu ngi ànd di la sant bu baax di la gërëm. Kon waxtaan yu am gum am solo tax na kon am na kilifa goo xam ne bëgg nañ koo jox mu am ci taxawu seetlu muy Serigne Mouhamadou Mbacke moom Serigne Bassirou Anta ñu ngi koy jox mu joxe ci taxawu seetlu ci waxtaan bu am solo bii Serigne Mouhamadou Fadil la sa doon waxtaan. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki julidi, mbokki talibi yi fi tew. Ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di leen balax. Ci wéru tedd wi nga xamne ci lañ nekk. Di balu ñepp ak di bal ñepp ak. Di leen nuyu ci turo kilifa gi nga xamne mom lañu yalla baxé mu nekk fi ci dëkk bi tay di Serigne Cheikh Khady Mbacke mom Cheikh Ibrahima nga xamne mo fi jité njabootu Cheikh Ibrahima gep di leen jotali ak ndaw yi nga xamne yene taxawal li tay di suñuy rak ak suñuy mak yi nga xamne ñoo ngeen andalol na ngeen ci gor goru te taxaw ci bu baaxa baax te xamne moy li nga xamne mom la borom bëggoon ci biir dëkk bi di ci def ab soñé bu gatt rek bo xamné danaka sax jëratul won ñu di ci waxa dara ndax da fay melni suñu mbokk mi nga xamné mo fi ñëwon tay da fay melni koor gi japp ko li nga xamné mom lañ itté woon lepp da fay melni waxna ci lu am solo lo xamné lepp luñ ci tégget luñuy dolli rek lay doon waye danaka jërul won sax dolli dara ndax matalé na mat go xamné yéme na ku ko diglu man nga cey jarañu fi ba fañ jëm muy lu am solo lo xamne muy lim doon wax ci digeunte nit ak mbokam sarte yi nga xamne war na ci digeunte nit ak mbokam ak ak yi nga xamne nit ki daf koy top mbokum julitam muy lu am solo lo xamne nim ko waxe rek non la amé danaka du jar ñu ci bam wat dañ ci teunkelu tout rek ñun liñu ci gëna ittel nga xamne moñu ci gëna amal solo moy li nga xamne mom la bërem dëkk bi nekké won di Cheikh Ibrahim nga xamne ci loolu la taxay won nga xamne li Serigne Fallu mi doon wax légui atté yoy yépp mën nañ ko teunk ci Serigne bi and gi andando won ak Serigne Touba kenn ko ci nek xamna né manam ci lolé ci la andando won ak Serigne Touba ndax nim ko waxé ci biir sarté yi ay sarté yu néw rek manis nako ci teunk du jar ñuy teunk juroom ñatt yépp waye yu néw yiñ ci japp rek su féké ci walu colère gi la wala muy alal wala muy neub lo xamné ay eyib la wala muy ak ñaan go xam da nako def kenn ko ci nek gis na ni ci borom dëkk bi andé won ak Serigne Touba ndax kenn ku ci nek xamna ne diir bi nga xamé ne Serigne Touba dem na ci tukkem bu mag bobu ak lata muy dem ci tukke bi nim andano won ak Mam Thierno kenn ku ci nek gis na ne Mam Thierno amul won dara ci alal wala dara ci lo xamne bëgg bëgg la lepp lu mam da ko joxon Serigne Touba kon lolé mang ko don jappalé ci dimbalé go xamne dimbalé nit la ak mbokam ginnaw buñu jëlé nak buñu bayé digënté nit ki ak ki nga xamne ab serignam la na xeyna man nañ ko tuddé na sax ne Mam Thierno won lim daan def ci kër Serigne Touba da ko japp won ni nit ak serignam la waye du tey nak buñu dikké ci atté yi nga xamné atté nit la ak mbokam manis na ci teunko loolu xamné Mam Thierno ci loolu la nékkon muy ci lo xamné ak ndawam ak magam lepp Serigne Touba la ko jox ci jappalé gum ko doon jappalé ci liggéey bi nga xamné mom la Serigne Touba yoron ba ag ci loolu kenn ku ci nek xamné ci walu alala jappalé gi nga xamné daan ci jappalé Serigne Touba ndax kenn ku ci nek na xamné né Serigne bi du lo xamné ko xamné manam nékkon na ko xamné ku organiser organisation aduna yi nga xamné liñu jëfëndiko ci aduna Serigne bi nekul won lo xamne luko itelon la deug deug ndax kenn ku ci nek xamna ne borobom rek moko itelon ba taxna yu ci bari daw ko jefandiko waye Mam Thierno lako denkon mu taxawuko ci walu go xamne walu liggey la ak walu sakku alal ak sakku lu lew lo xamne dana ko meuna leral njabot gi dana ko meuna leral talibe yi ba li nga xamne mom la bëgg ci ñoom am ko lolé kenn ku ci nek xamna ne alal ji ci Mam Thierno daan def kenn ku ci gison nako benen ba ci desit muy bu am solo bo xamne Mam Thierno defon nako ci li ngay wax muy kenn ku ci nek xamna ni fi ñu nek tay barki dem rek ma ngi ci waxtaan ak ay mbokki talibé di leen wax ni leen su fekkontene dañ doon ko dañ ko doon fay tay ji ku bokk ci mom wala nga di ak njabotam bu fekkontene tay ci rewi tuba bi nga xamne dañoo am doole la wala ci ñeneen yi nga xamne mom nañ seen bop yilif seen bop tay nga xamne am nañ doole jo xamne man nañ ko yoro seen bop li Mam Thierno defoon fi Sénégal képp ku ko mësa def ba jëmmi jëm yu netay ji danañ taxaw ci sax njabot di leen dimbalé dimbalé yu am solo yo xamne lañuy itti wo ci luñuy jëfëndiko yaakaar na dutuñu ko jënd waye dañ leen koy jox muy alal joju nga xamne topoto won nañ ko fi ci bëreb bi ñu nekk ci 40 km2 yi mu gor nga xamne fi lañ nekk nga xamne daana ko topoto diko jox rew mi ñu diko dundé
lolé tay bu fekkonté ni ci réew mu yu am doolé yi la kenn ku ci nek xamna né kon njabotam gi tay dootuñu wutéti fenn abdundu waye dañ leen koy warlu muy lo xamna dañ leen ko wara fay di leen ko dello muy walu alal jo xamna danako taxaw ci sëriñ bi benen ba ci dess tamit muy taxaw gi nga xamne mom la taxawon ci digëntém ak ay mbokam muy mbok yi nga xamne ñoy mbok Serigne Touba kenn ku ci nek gis na jëflante ku rafet gi nga xamne mom la ci mam ciarlu defon ba mbok yi nga xamne mbok derat la ak mbok talubé le kenn ku ci nek gis na mam ciarlu ñim ci amon ak taxaway yim ci daan taxaw ak lu reey lim ci defon ba nga xamne kenn ku ci nek gis nako ba tay ji so duggé Touba wala nga duggu Mbossobe Mbangiéné wala fo mën di duggu tay gis nga ko xamne borom daru taxawor na la taxaw gu mag go xamne yëkëti na dara ci deratam duggal ko fa ba askan wo bokku ci askanam kon loolu lu am solo la lo xamne taxaway bobu mam ciarun taxawal lan ko ci ko ba tay ji so duggé Touba wala nga duggu Mbossobe Mbangiéné wala fo mën di duggu tay gis nga ko xamne borom daru taxawor na la taxaw gu mag go xamne yëkëti na dara ci deratam duggal ko fa ba askan wo bokku ci askanam kon lolu lu am solo lo xamne taxaway bobu mam ciarun taxawal lan ko ci kon nak ñun ñi nga xamne dañu nekk ci biir dekk bi te bokk ci njabotam nan fexé ba ginnat ci biir njabot gi nan fexé ba tasawar tasarawat ci biir talibi yit te fexé ba bañ leena top ci seen banex fañ leena fexé ba top leen ci banexu aduna yit ñu bañ leen ca top ba bëgg leena wax lu leen neex ngir jot ci seen alal wala wax lu leen neex ngir jot ci la nga xamne moy tar ba leen yalla taral ci aduna ñu war ca jot nan fexé ba lolu lepp buñ ci and nak ñom waye nañ and nak ñom ci li nga xamne mom lañu suñu borom digal mom lañu suñu Touba digal mom lañu mam ciarul digal te moy waxante ak ñom deug tek leen ci siratal mustaqim lu nakari ak lu neex ñu fexé ba tek leen ci lola xamna waxtan yi du mëna guddu ndax it dañ ci wajul won dara tay jam lañ ci dëkk bi ñoo ngi jéggulu ñëpp di balu ñëpp ak wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin ci taxaw sedd bu am solo bobu nga doon def ci waxtanu señ bu tedd bi kon wax ji mëna ñoo xam mëna ñoo wax ni amna solo lool ndax matalé na lepp kon señ dan dafa melni dafa dik ci walu gogu rek motali lool waye li nga xamne mom la señ bi wax amna solo lim wax ci walu mboko ci mbolem nim ko waxe ci tombe yi nga xamne moy fukki tombe yoyu ak ben amna solo lool kon deg nañ ci biir waxtanu señ bi it mu wax ni nga xamne non la ak mboko am solo ci walu matale coloré ak manam ni nga xamne non nga jappé sa bop nga jappé ko sa mbokk nga xamne lepp lo yéné sa bop dang koy yéné sa mbokk ba ci ag na ci sax bo demone ba ag ci aw dalla mo xamne waraw dallo dafa dag sax nga man ko dimbal ci le gëna new ci walu li nga xamne mom lañu jappalé ci mbokk non la ko señ bi tanké ci mbolém jiwani bi yoy yépp ci walu mbokk kon liñ mëna wax rek moy wax ji amna solo go xamne gi kon non ko señ Mohamed dañ ñëwé dafa xamne li nga xamne mom la señ bi wax amul len lo xamne war nañ ko ci doli ci liñ ci wara yokkat kon amna solo lol kon dañuy jox rek ñi nga xamne ñoo yor ñoo mengo laj fiq yi ñew ci tonti bu ko defé bu ñoppé ñu jox señ bi mu tonti laj yi nga xamne mo aji ci tom bi mu doon waxtani kon ñu yor laj fiq yi mën nañu ñew jégué Allahu rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julidi mbokki talibé ñoo ngi nuyu ñep ku ci nek ci turam ak santam kon niko laj na fiqh ya baxo def rek nga xamne mom moy laj na bi mengo laj fiqh diko jallale fi ganna bako ay nit gesso ba nopi jaarale ko ci ay kilifa ku ci melni serigne abdou rahman ba ñu saytu ko bam wer ñu tambale ci laj ndek bi ki mu ne day laj lan sunne aj ñaata la ak ñoy ñan ñoy yan sunne aj ñaata la ak ñoy yan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سنة أد وعنا نفوك أغنيار لا فوك أغنياري نك بني واني فراتي أد دني واني نيانت موي حرمل أك تواف الإفادة أك دوخ صفا أك مروة أك تخاو عرفة sude taxaw xarafa mom amuti sunna waye ñetti farata yi ci dess benn bu ne amna ñenti sunna boko bolé muy fuk ak ñaar sude xarmal ñenti sunna yi ta aju moy ca ngaay la nga xamne mom ngay sosale ca yene ja ak bo noppé summe ko ci lepp lu ñuy ñaw sol terax lay ak lambay ak ñaari dal yo xamne du ñew ba amb dajari ak wax la bay ka ñenti nga xamne mo aju ci tawaf ifada moy boy war nga dox ak sa tank ak fon dojwa boko mané nga def ko ak sa gimiñ boko mënon nga tek ci sa loxo tek ko ci sa gimiñ taban ko mo ci soko mënon nga tollole ko bi ci rob moy ki war bu fekke gor la ñatt yu ndek yi ñatti war yu ndek yi mu gawal ko bi ci top moy bi war bu wara ca ñaan ñaan ko neex baxna
ñenti sunna yi nga xamne mo aje ci dox safa ak marwa moy bo wéré kaaba ba nopi ba julli ñaar rakka boy genn jëm ja kaw safa nga jëk foon doj wa doga dem ak so demé yek ja kaw safa jëge ja doga dem ci kaw marwa ak bo tole ci barab bi ñu wax batnul masil wala ñaari poto yu werté yoy nga gaaw ci digënté bobu ak ñaan ci kaw doju safa ak fuk ak ñaar yoy la banen laaj bi mune ndax banexu ci jigen ci beccu ramadan bokku na ci li yak koor wala ndax dana yak koor manam bu fekke jotala joté goor ak jigen mom da yak koor ta day waral fay ak kafara su fekke joté ga amu ca banexu non dong la dañ wax ne su fekke woru ko ndax su defé lola man ni dana gine ci mom wala deet kon haram na ci mom mu def ko su fekke woor nako ne dara du genn ci mom kon haramut waye sa yu ko defee budé man yu genn na ci mom warna fay kafara su fekke masiw mo genn ci mom warna fay waye waru la kafara ñettel laaj bi mu ne ndax de laaj sart yi nga xamne moy dajé ci aw dalu bot ci bot ci seng ñu man ko massa sart yi ñaat la sart yi aji ci kikoy sol ak aju ci seng sar yoyu waxna ne fukula amna juroom yo xamne mi ngi addu ci ki sol dalu am juroom bo xamne mi ngi addu ci dalu juroom yi addu ci ki sol dalu moy na sol dalu ci lab su fekkon da jek jek sol dalu non ta amutuk lab faaw musul mi ko raxas tanke su japp lab gëna nek lab bu mat su japp won barax ben tanke it sol ko lutax mu bax na nek labum ndox nga xamne bu fekkon dafa tim sol dalu lutax mu man jam sa bujrop moy bu mu ko sol ngir bané xam kessé nako sol ben ngir royé ko yonenté bi sallallahu alayhi wasallam wala ngir fégué ko jiit yi ak daan bi top moy sol gogé mu ko sol bu mu don solo ko moy yalla niki ki aljuma ta dañ ko téré mu sol dal yu ñew ba am bu dojar ya kon dal yoy bu ko solé sol nako ci moy yalla waru ko massa juroom yaaji ci dal yu moy na nek dalu der ta na nek der bu lab tana nek lu ñaw bu mu doon luñ kol ta bu mu doon lu xat ba ap ba mu yaatu ba ap ba kiko sol buy dox mu feen ja doxin wa bu ci top moy lu mu gatt gatt na ñew ba mur dojaleen ki mu ne de laaj ndax lido ci beccu ramadan da nga nawla lido ah bu fekke bari wul dagan na su fekke dafa bari sip nañ ko waye nak du tax mu yaq koor ben yoon way def leneen lu ko appon ñari mo gën agul ci akkor ki mu ne dama bëgg nga léralal ma tuuti ci mbirum sujjot manam du sujjot li ñi def muy foon loxo li ñu faral def bëgg nga léral ma ci manam nuyu nit foon loxom lol da men bar nañu koy wax ne bidda la bokku ci diina waya saxna lol ñu jël ci hadith yu bari yo xamne sahaba yi defal nañ ko yaronte bi alayhi salatu wasalam taxul mo wéddi len bi ci ñëk moy ko ñu wax Safwan ibn Assal neena ben yahud da tok bam yag mu wax morom jene ko nan dem ci kale di wota ak yonenté ñu xol ak yonenté num démé bi ñëwé laaj ko juroom ñeen di laaj mu leet mu tontu leen juroom ñeen tepp bam ag ñu dal di foon loxom foon ay tankam dan ko séra nan na yow ya yonenté yalla bi té biñ fooné ay loxom foon ay tankam taxul mu wër diko hadith bobu Imam Ahmad ibn Hanbal ak Tirmidhi netti nako né hadith bu wër la ba legi ibnu hajar al asqalani waxna ci sarab bukhari bobu ne aba luba bata ak kaab ibn malik ak ñaar ñoo nga xamne ñom la andalon baña dem ca kharib tabok nga xamne yenente bi alayhi salatu wasalam da digalon ñepp ñu dogo ak ñom bi suñu borom wacce aya al qur'an wanene jéggal na len dañoo ñew ci yenente bi alayhi salatu wasalam fon loxom fon tankam taxut mu téré len ko ba legi waxna ci sara bobu ne Ali ibn Abi Talib fonna loxom Habbas fonna tankum Habbas Muhammad As-Safarini mom tam waxna ci Ikhza'ul Albab ne fon loxom kenn wala fon bopam su fekke diine moko waral wala teral wala ngir magal ko dara neeku ci su fekke nak arali adna rek ko waral aramna ba legi Ibn al-Jawzi waxna ci Manaqib Ashabil Hadith ne ki nga xamne day sakku xam xam warna toroxlu lol lol nat tay tek na bok na ci toroxlu nak di fon loxop kamisa ko ci mom xam xam ak kep kum yaakar barke
abul mahali waxna ci sarhul hidayah ne fon loxo borom xam xam wala fon loxo ku tabe ngir tabem nga dagan na dara nek ci dar ci tek nak way fon loxo kenn ngir alalam kesse haram na ndax yantabi alayhi salatu wassalam da wax ne ku torox lol borom alal ngir alal yi adnam ja ñaari tieri dinem dem na balegi ibnu humar radiyallahu ta'ala anhu net lena ne sahabay biñ joge ci xareb muuta biñ ñewé ñom ñepp dañu fon loxob yonante bi alayhi salatu wassalam ta taxul mu tere len ko ibnu habidin bok ci mashabu hanafiya neena fon loxob borom xam xam wala ku bax ngir barkelu dara nek ci dana am nañu ne sax sunna la balegi ibnu hajar al asqalani waxna ci sarab bukhari wa musarane imam malik radiyallahu ta'ala anhu da waxne fon loxob borom xam xam wala fon loxob kenn ngir reey reeylu sib nañ ko waye budé fon loxob kenn ngir ak jaamu yalla ko waral niki diiné wala xam xam wala yu mel nonu dagan na imam an-nawawi mom tam bok ci ngirum imam safi'i néna fon loxob kenn ngir ak da doat nam wala ak baxam wala xam xamam wala tedd ngam wala yu mel non ci mbiri diiné sopp nañ ko dan nak su fekke ngir alalam wala ngir dolem wala ngir daraje adunaam kesse sip nañ ko safari ni mom tam bok ci ngirum ahmad ibn hanbal néna kuñ wax marwazi yu dana dama laaj ahmad ibn hanbal fon loxo noko gisee ahmad ibn hanbal nema su fekke diine ko waral dara nek ci ndax abu hubayda fon na loxo umar ibn khattab su fekke aduna do nga ko waral nak anduma ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.